ku ñuy wax Ousmane Sonko day yaakaar naa dëgg ci loxoom lay mujj de man nag Ousmane Sonko maa ngi koy dégg bu baax wax dëgg yàlla gisaguma ko te maanaam toogaguñ maag moom comme ni ma toogee yow nii waaye ay discours am lay déglu ay jaar-jaaram itam ma di ko déglu mu doy ma lool nag wax dëgg yàlla ku ma doy loola. Gagné na ak doole assemblée nationale. Doudou Wade. Pastef gagné na ak doole assemblée nationale bi ndax li ñu xayma naam des na tuuti ci xayma gi li ñu xaymaagum Pastef am na 119 députés. Takku Wallu am 15 Sàmm Sa Kàddu 8 Jàmm ak Njariñ 5 ñi ci des xamaguñ ñan ak ñan ñooy seetloo 4 yi des ci 14 sièges yi des bu ñu ko génnee Pastef am na 119 députés gën ngaa tuuti Sàmm Sa Kàddu 8 Takku Wallu 15 di ñoom Macky Sall Jàmm ak Njariñ Amadou Ba am 5 ñeneen ñi seddoo